laylatul mawlidi lazi kaana li diini. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. su ngeen déggee loolu rek xam ne am na lu xew. li xew lan la guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan lay xewee ngumba géewul fan ci kër Daaru Jóob kër Cheikh Al Makhtar incha allah buñ ne suba la gàmm nag am na xadara bu mag bu fay am boo xam ne dinañu bakk yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye nag di ci invité taalibe yëpp di ci invité jullit yëpp incha allah bu ñu xëyee nag ba set di bés guddi gàmmu gi dinañ jàng alquranu karim ñaanal jullit yàlla yi waaye nag ñaanal Cheikh Mouhamed Fadal uldu Cheikh Maf uldu Chaya mi nga xam ne daf cee jóge bu yàggul ñu ñaanal ko yàlla nag yàlla yërëm ko tex yokk ay leeram ca barzaqi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu takkusaan jotee nag xayru din bi génn ak mbooleem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi yëpp ñu génn nag bàkku yàlla tagg yonent bi alayhi salatu wasalaam ba timis nag ñu xaar monsieur le préfet mu teew nag ci kanamu xalifa bi jën tert ko ñu ànd waxtaane réew mi waaye waxtaane diine ji incha allah buñ ci jógee nag delluwaat ci kër ya incha allah guddi gi nag xalifa bi gën ànd ak nag waa kër Cheikh Al Mahfou yëpp waaye nag ànd ak kër Cheikh Al Makhtar ñu àndandoo génn ci tant bi fas yéene nag fanaanee tagg yonent bi alayhi salatu wasalaam ci teewaayu nag xalifa yëpp waaye nag ci teewaaye nag waa ahlu bayti rasul ñu fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàkk sunu borom subhanahu wa taala bu bët set taalibe yi àndandoo nag toog ci kanamu xalifa bi mu ñaanal leen ñu yeeweeku ba déwén kon nag gàmmu ren incha allah ca Daaru Jóob